Badin Gambian Colo, la morale, Anin Giberlalo, Gambia, Anin Gambia Bandola, Balenani Banco le Cap, Alinaben Menalorin, Todima, Indema, Baba Sisse, Ingalamun Udipila Mundi, Senor Chiaman, Langam Simbusbi, Simbusbi, Lamo Mungeneca Fofu, Fortas Cat, Domukanga Willing to go, Sika, Badin Gambian Colo, Alinaben. Buso menateng photos card la ñi na ma UDP la wo ci amanté a resident from UDP ay carte kesso ka fu ñoma avec parler pour que carte kesso mendi banco presidento la ñi 17 ta fot ñani banco kan al ya dir ñi dem photos card la di ban ngam ya ko ah lan mo ngeen nek sa taxawal ñani banco kan Je mobilise les gens pour que je puisse aller au parti NPP. Le parti NPP est un parti qui a été fait pour les gens. Il y a des sagas, il y a des casques. Le parti NPP est un parti qui a été fait pour les gens. Am nga lolu mu ngi melni 100% démocratie la lolu motax ñun suñu taxaway fi moy di taxaw ci ndaw yi di taxaw ci jigen ni pour gis ne rek manam rew mi dem na ci kalam waaw suñu taxaway lolu la am nga lan la opposition dañu bari kalbande ya photos car bi dama ko nga ben na genn nak ben ma gis ko pour mu nek evidence waaw mu nek evidence because opposition itelam jumaati Bakar Jomma Bajo Bonus card le moyen de moto table a dun tola gambia bonus card normalement mo ñanta ka trabala anakalo ba ñi ñem be jul mo tombal na kerwan bir yol ya fay gi a dun defa mo soor ko nda doonte bare mbé sirin kerwan ay wa ñem be bo tawolto a dun tata governo ya la ngani sandala dun tata aic ngani sandila ko ngadi lan koy mbawule nganta dile fo ngay ay ayende fanan na militant lo ngata itande mo bela o kola la mena han o wala ka don tamanya na mar nem pare ra nyanta itan la menna bela ni ngay tandi la ngi mtade ni ngay tandi mol bela mbeta mbedi la ay isira ko ya la do ko adun tata ay isira ngay tandi la ko ya ngoy baran tadi la la san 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 mbita la nay yaay banko kan banko mol yaaje ko mbuka fani ya fo nga men soto nga men je mbo la falanta fani ya fo la moy I see the problem of it. I see more money than another. I see. For you, Yanda can I see more. Honey, I did that. It's a little carol. And that it's a layer. Did I tell you? Mta. Yeta, better. Better. King Sports Salon, you never care. Bakar Sarawala Salon, you never care. Services Salon, you never care. Bubakar Konta Salon, you never care. Alaj Moro Suso. A salon ñu nebe kër mba fatou sonko salon ñu nebe kër alhaji amadou kora salon ñu nebe kër ya jale banko ka woto ñum mool manke lan na moto na ay ci manke lan na moto ñu jibe ba andu nga men tombo no ngol to mom manko ko na be faari ñun dem mal la tep